waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Fallou jërëjëf laaj yi de yitte woon naa ko lool façon laaj yoo xam ne dana xaw a dugg ci yenn sew-sew ak i détails fiq yoon sax la wax ne abridu bis salaa fa inna shiddatal xarri min fayhi jahannam aw kama qaala alayhi salaam buñ tollee ci yenn jamono yi nga tàngoor bi day yokk lool ci digg bëccëg bi na ngeen di seetlu ci julli tisbaar gi ndax shiddatal xarri min fayhi jahannam loolu ngay laaj ba xam ndax heure nodd bi la ñuy yeexee wala heure julli gi déedéet heure nodd bi kenn du ko yeexee heure julli gi lañu yeex maanaam fekkoon tey jàkka ji dañoo fixé ne saa yu noddee tisbaar dañu toog 20 minutes soog a julli boobaa bu noddee tisbaar mën nañoo toog 20 ba 30 ba 40 soog a julli loolu la jublu léegi nag foofu nag ulamaa dañ ca bokk seen wuute ndax hadis bi am la mutlaq ci ñëpp képp ku bëgg a julli daal donte ki ne ci kër la wala fu mbooloo may daje képp lañ bëgg ñuy seetlu ndax ñëpp maanaam féexu mën a fekk si julli gi dañ ca mu wuute bu fekkee dañuy jàpp ne nag ñi ne ci jàkka ji ñoo moom hadis bi ñu julli si ci mbooloo waaye ku nekk si kër bi mën naa julli saa waxtu yu duggee rek te loolu wax bu dëgër la ci mazhab bi kon da nga yëg ne faaw ñu noddu ca ndorteel waxtu wax ngir ña seeni kër ñoom nga seetluwantuwul ci ñoom seetluwantuwul ci dañuy julli heure ñu mën a tax waxtu yu jot na ndax noddukat i'laam bi du xooli waxtu la kon bu waxtu duggee rek dañoo war daal di nodd kon loolu julli gi la am na ay tàqale yooyu ma juntu ñii dañ ne képp kuy julli rek dangaa war a seetlu bu dee yenn tàngoor yi bañ a teel a julli tisbaar bàyyi ba mu xaw a naaj tuuti waaw am ñu wax ne déedéet du képp kuy julli ñu julli ci mbooloo képp la gën a yàlla na gën a jamtal mooy bu tàngee lool nañ ko jàpp ci ñëpp rek ba ci yow mi nekk sa kër war a julli sax bu tàngee lool nañ jàpp lool doon te borom si am rajulu fi xaasati nafsihi googu kay waaye la gën a yàlla daal dëppoo saaxiru xadis bi mooy bu tàggee ci yenn tàngoor yi nit ki nay xaw a yeexee tisbaar tuuti yeex gi nag waxuñ muy dugg ci takku saa ji déedéet maanaam bu mu julli ci njëlbeen waxtu wi rek bu fekkee dafa tàng lool mën na ko négatif boo xaw a gën a daal tuuti mosoo ko julli waaye boobaa la ngay dégg mooy xadis beeg ña koy yeexee ngir ñëpp wala ngir jàkka yi wala ngir ñu mën a doon dutee nodd ma ci waxtu rek la ñu nodd wallahu taala ahlam bis-sawaab mbokk mi wax dafay laaj ne imam buy xutba yawmul jumaa toog gi muy toog ci digg ñaar koy laaj xam nga mbiram ak lu ko waral ak lu àtteem waaw loolu bokk na ci masal yi ba noo xamoon ñu wute bu fekkee ci mbirum imam Malik mi ñu nekk toog googu jëppuun ko rukkunu ci arkaanul xutba yi maanaam jëppuun ko ponk ci ponki xutba yi dañoo jàpp ne sunna la bu ko imam deful bu toogu toog googu du yàq dara ci xutba bi du yàq dara julli gi tayit bu ko juboo sax mën naa tàqalee ñaari xutba yi ak noppi xutba yàgg mu ne tekk ba ñëpp xam ne noppi na ci lim na soo ko tàmbali beneen xutba bi loolu ba tey bu ko defee dana baax waaye bu jubloo doyee du sunna nag ñu def li ñuy wax mu'amalatu shakhs bi naqiidi qasdihi mooy nekk comme xutba bi baaxul dafay yàqu waaye fekkee àtte bi la kese rek loolu moom du ci yàq dara toog gi du leen lu dul lil fasli baynal xutbatayni moom toog pour nga tàqale ñaari xutba yi ndax xadis yi ñu wax mooy kaana nabi sam yaxtubu yawmal jumu'ati xutbatayni yajlisu baynahuma wala yafsilu baynahuma kama qaala alayhi salaam yonent bi xutba bu ajuma dafa daan tàqale def ko ñaari xutba kon da ngay toog pour tàqale ko moo da nga seen nit ñoo bu imam toogee dañuy ñaan dëgg la mën naa barabu ñaan la ndax ajuma moom rawat na waxtu woowu am na lu ñuy wax saaxatul ijaaba waxtu waa ku tombé moom lu ñaan suñu borom nangu ko waaye nag yàlla daf koo lëm ñëpp xamuñ ko am ñoo xam ne des na ko dàkk ci diggante boobu mais bu am xutba moom doo wax waaye bu toogee pour tàqale ñaari xutba yi mën nga ko profité ñaan am ñoo xam ne dañ naan amin ngi jàppal imam da ñaan rek imam moom toogul pour ñaan mën na ñaan ñaanu boppam nag ndax barab bu yaakaar ñaan la waaye du caage day toog pour ñaan ba nit ñi ne amin ku ne mën ngaa ñaan si ñaanu bopp ku mu wóor na imam day ñaay sañ ngeen amin waaye daal toog moom du leen lu la tàqale ñaari xutba yi pour xutba yi mën a doon ñaar loolu lañ jublu ngirum Maalik jàpp ne sunna la boo ko imam jëfut du yàq dara julli gi amma bu dee jumhurul fuqaha yi nag yi wuuteeg mazhab Maalik li ñu jàpp mooy waajib la ñoom yaakaar naa ñëpp li ñu jàpp mooy toog googu waajib la ndax yéen da ko daan def te mosu koo bàyyi bu fekkee ne yoo ànd ci waajib booy seen laasimul xawlu na dana laasimul mazhab laa wax dama saban maanaam ni ki mat ci misaal dañu boo jàppee ci seen laasimu loolu mooy bu ko imaam defut xutba yu baaxul waaye nag loolu góoreetuma ci xaw ma ba xam seen laasim fii lañ koy ixtibaar laasimu mazhab bi dañ koy ixtibaar wala ixtibaaruñ ko waaye li leeral bu dee ci Maliki yi moom toog gi sunna rek la du ma ne sax rek maanaam sunna la boo ko defut du yàq dara julli gi incha allah sañ nga ko bañ a defit tàqale ñaari xutba ak noppi bu wóor bañ yëg ne noppi na mu soog a àggal ab xutbaam wallahu taala ahlam bis-sawaab. waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf sëñ Babacar yaa ngi laaj ba xam ndax jullit sañ naa yëkkati kaay bi nekk xeer ñay déedéet day bokk charte may li ñuy wax si xatu tamalluk nit ki nga koy may mu doon loo xam ne yàlla na moom ko te nag alxuraan laa yamassuhu illa mutahharun ku laabut mënu koo laal kon desi ko may ab yéefar
deesu ko may ab yéefar loolu dañ koy tere Allah taala alam bi sawaab wax ne am na ci xolamaa ñu yàgg sax ne réew moo xam ne du réewu ay jullit sax nga tukki waale fa ak alxuraan ci anam goo xam ne wir ne dañ ko fa gotte dañ ko fa doyadil sax dëgganut waxuma laa kon ngeen ko may ab yéefar far Allah taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Babacar nga xam ne yaa ngi laaj ba xam ndax bu fekkoon tey ñaari way dencante góor gi dafa am tawat ju ko dab joo xam ne dafay wàll jigéen ji nga tudd ci tawat jooji rek ndax jigéen ji sañ naa ñaan baat ngir daw tawat jooju di ko wàll waaw ndax on yóbbul xiyaar yi maanaam sabab yi ay bi nga xam ne boo takkee soxna mu fekk ko ci yow mbaa nga fekk ko ci moom sañ nañ laa tànn boo xam da ngay wéy si ba da ngay bàyyi boo ne da ngay bàyyi lislaam tas ko boo ne da ngay wéy lislaam saxal ko on yóbbee dañ ko séddale ñetti xaaj am na on yóbbee yoo xam ne góor képp lay dal am yoo xam ne jigéen képp lay am yoo xam ne mustarak la mustarak ya bokk nañ ci gaana ak baras ak yu ko duru gaana lañ ko yellaa ne on yóbbu radd la moo dañoon day wàlle moo tax yén sax boo xam ne firra minal mazlum firra rek minal asad kon nag yeneen tawat yoo xam ne àgg na ci danse fenn fi ba noppi di wàll it mën sa ko yéegal foofa jàpp ci on yóbbu radd xiyaar yi ci lay bokk boo takkoon nit fekk ko ci moom mbaa mu fekk ko ci yow sañ ngaa tànn waaye nag tawat ji nga wax ndax am na loolu leer la tawat ji nga junj nii ñi nga tudd bëgguma ko tudd ci laaj bi waaye ndax am na ab laaj la léegi nag li nga doolu ci laaj bi mooy bu fekkee ndaw si daa fekk ci góor gi tawat ju tax mu ñaan baat fara yàlla góor gi may ko baat mooy faatu ci tawat ndax day doon déedéet du doon bu góor jekki-jekki woon ci coobare boppam tawat daal di wàcc soxna lañ ñaan ko fa sëy ba tas na waaye na la wóor na tawat jii nga toll wàcce ko saa yoo ci dee dalay doon donte fekk na it daja jeex dalay doon ndax lislaam dafa lay tuumaal ne danga ko bëgg a xañ dono moo tax nga bàyyi ba tawat ba yaakaar a faatu di ko soog a wàcc loolu mooy fekkee góor gi wàcc coobare boppam waaye fekkee jigéen ji moo sàkku tas gi kay def xulu wala ñaan baat man may ko baat bu góor gi faatoo ca bis ba sax du tax ndaw sax xanaa mu it daja ñàkk jeex rek waaw booy daam jeexee du ko doon mukk ndax moo ko sàkku moo tax wala taala axam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatulah jërëjëf mbokk mi dafay laaj nag nekk nga xam ne daa war a fay ñaari rakkay dafa war a julli ñaari rakkay suba yi muy farata ji te julleegu ñaari rakkay fajar yi muy naafila ñaari rakk yi nga war a njëkk julli ci naafila waaye ñu ngi mi laaj ci ke waxtu bi fi xajee rek bu fekkee daal da ngaa yeewu te gis ne waxtu suba wi jeexagut julli ñaari rakk yooyu fajar yi muy naafila yi xaj na fi soo ko julli suba gi te jant bi du fenk mbaa bët du set wecc boobaa da ngay jiital ñaar rakkay fajar yi soog a julli suba gi waaw bu dee heure bi nga xëy ne da ngaa xaw a biddanti yeex a jóg ba gis ne boo bëgg a julli ñaar rakkay fajar yi bala ngeen nopp bay julli suba jant bi fenk wala bu bët set wecci boobaa da ñaan la déedéet nag bu waxtu xatee ba farata ja xëju ca kenn du naafila kon julli ñaar rakkay suba yi boo sëlmalee ba mën ngaa bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkati ko ab diir nga soog a julli ñaar rakkay fajar ndax mu naafila gu ñuy fay la maa ngi ko fay ba sa wàll di jot maa ba digg bëccëg di jot heure boo fàttali ko man koo ci fay waaw am na lu ñuy wax ne ba ci masa Maalik bi ne boo jullee ñaar rakkay suba yi boo sëmalee rek amaa jant fenk sax may nan la nga fay ñaar rakkay fajar yi naaf waaye nag la gën a mucc ci ak wuute mooy nga bàyyi ba jant bi fenk waaye ci gàttal la mooy bu fekkee da ngaa yeewu te biddanti yi da ngay xool heure bi bu la wéree li fekk jant bi fenk kat julli ñaar rakkay fajar yi julli suba gi xaj na fi boobaa defal noonu julli ñaar rakkay fajar soo ko julli farata ci suba gi bu la wéree xaju fi nag yeexeel ñaar rakkay fajar yi ba julli suba ba noppi boo noppee mën nga ko caa teg waaye mën ngaa bàyyi ba jant fenk yi nga soog koo julli mu gën a mucc ci xilaaf wallahu taala alam bi sawaab waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu ku baax yow ba santoo Jóob waay yaa ngi laaj comme nit ki nga xam ne dafa dem ci aw xew te woowuñ ko fa ñu may ngénte wala dëj wala ceet ndax lam fa lekk dana ko leew yaakaar nañ ko de ndax ñaar yooyu xaaliban ko koy faral di def nit ña lekk ko dong la soxla yaakaar ma dana ci am xëj seen naan na diw jóob mee lekk ak na diw jóob mee bu mu lekk déedéet loolu yaakaar loolu dana néew ci insha allah taala bu dee ciit loo damay am wuute ci ba xam buñ la invité nga dem fa ndax nga lekk force wala du force waaye li nga dégg ci mbësëb Maalik mooy nga lekk du lu la war buñ la ko invité daal moom te ay neen ak i caaxaan yu xaram néew fa boobaa waajib la ci yow nga dem boo di bu da ngay bàkkaar sax nag waaw wala ba nga yolomlu ba borom yolomal la waaye nga jekk bàyyi de te borom yëgal ko waaye loolu ciit la nag ay dëjë ki ngénte ge moom kooku mënoon ñàkk a dajoo sax ci lislaam moo gën a lislaam loolu ñu war a daje rawatina dëj ngénte sax man nga de moom mi ngi noonu waaye dëj moom du luñu war a daje wax dëgg yàlla kooku mënoon doo ko daje
dënuñ war a daje waaye lañ cee def ci jàmm day ci xool nit ñi xam ne ñoo ko lekk lañ soxla kon nag bu yaakaar bu njóobeen dikkee xéwlu te it du leen naqari ginnaaw du leen naqari rek kon boo dara newu ci insha allah taala wallahu taala ahlam bisawaab waaleykum salaam wa rahmatulah suñu Babacar jëbee ah ndax dégg naa li nga laaj da nga ne xale bu jigéen boo xam ne baayam ak sa maam bu jigéen ñoo bokk ndey baay mën nga koo takk waaw wala déet loolu la jëloolu ci misaal tey Muhammad mii ak Fatima bokk ndey ak baay Muhammad jur Zeynabu Fatima jur Omar jur la yow nga xam ne sa baay yow ak xale bu jigéen bi ay doomi nijaay dooyu bàjjan lan wala waaw maa bu fekkee Muhammad ak Fatima ñoo bokk ndey ak baay Muhammad jur Zeynabu Fatima jur Omar kon day mel ne Zeynab ak Omar ay doomi nijaay doomi bàjjan lan ñoom ñaar rek mën nañoo takkante kon kay boo ca kenn amee doom ka ca mën na ko takk Muhammad jur Zeynab Fatima jur Omar jur Ali kon Ali Fatima ay maamam ndax mu jur baayam waaye Fatima bàjjan Zeynab kon nga ma ngaa takk Zeynab ndax sa wéy ji sax mën na ko takk kon boobaa wallahu taala alam bi sax mën nañoo takkante bu baax